léegi bu ngeen ci jógee nag bu ngeen fekkee borom xam-xam yi nga xam ne toppatoo nañ fiq yi lu ci nekk bu ngeen ko laajee daañu leen ko wax asaka ci alal lañ koy génne alal mooy lan nee ñu al maalu shaqiqatu ruux shaqiq la ci ruux shaqiq mooy lan mooy ko bokkal ndey ak baay kon alal dafa mel ni moog ruux ñoo bokk ndey ak baay ci nit alal dafa sax ci xol te xol nanu seet xol mooy lan xol mooy bérébu ngëm mooy bérébu iman kon nag béréb bu ko ñaar dee xëccoo te ñaar ñi bokkuñu fu ñu jëm ah war nañu seet mbiram gannaaw alal ci xol la sax te dafay jéem a occupé lépp maanaam dafay jéem a jël xol bi yëpp te liimaan itam ci xol la war a sax te dafa war a jël xol bi lépp kon ñoom ñaar nañu seet naka nañ lañu war a toogee ndax alal dafa am luñ ci tuddee daruriya ak loo ci xam ne de moom nekkul daruriya doomu aadama bi rek lay soob am na li daruriya mooy li nga xam ne mënu la ñàkk nit fekk mu ngi dund ci àdduna am na loo xam ne mënu koo ñàkk te su ko amul war na ci moom diine ci boppam sant na ko mu jóg wuti ko waaye am na koo xam ne bu ko amee la mu am bu ci yemee li ci def moom moo ko mën a ci bànneexu boppam bu ko neexee mu sàkku bu ko neexee mu bañ ko sàkku l'islam daal santatu ko ci dara léegi nag dañuy seet waxuñu xaaj bi njëkk bi nga xam ne mënu la ñàkk waaye xaaj bi nga xam ne mën na ñàkk mën na am ci doomu aadama ju nekk ndax nit ñi dañoo wuute ay wërsëg dañ ko waxtaanee suñu borom noppi na ci wërsëg daan wax ban xeet la gannaaw alal noonu la saxee ci xol da ngeen fàttaliku ne Ibrahima nabiyullah alayhi salaatu wasalaam yonent la boo xam ne amoon na doom joo xam ne werante nañ ñi naan Isxaaq la ñi naan Ismaïla la bëggoon na ko bëgg boo xam ne saxoon na ci xolam ndax li mu xamoon ne doomam ji yonent la dégg nga tam xamoon na ko ne itam ci saalixoon yi la bokk ku doy waar la bëgg jum ko bëgg moo nekk na ci xolam te fekk bëgg jum bëgg yàlla ak gëm jum ko gëm nekk ci xolam suñ boroom nag dafa fiir bëggul la bokk ak xol dara bëggul moo bokk ak dara xol dafa bëgg moom rek mu moom ko suñ boroom gannaaw Ibrahima yonent la suñ boroom digal ko ne ko na nga rey sa doom ji ndax di ko seetlu loolu lan la mooy li ñuy wax sacrifice xam nañu ko mën a waxee ci wolof tadhiya léegi mooy nga seet li nga gën a bëgg nga di ko tàggoog moom ak meloo tàggoog mu mën a doon ngir leneen lu tax leneen loola kon loolu dafa wane ne kon léegi gën a bëgg masalan tey su fekkee ne da ngaa bëgg a àgg tey ngir di fa seet ndàmbal alal waaye ci diggante bi am na ci ndàmbal alal loo xam ne boo ko yàqul doo mën a àggtalee nga daal di fab almet ko sa teg ci lii wala nga toj ko ngir bëgg a àggtalee kon dafa wane ne lële moo la gënal léegi itam lépp li nga bëgg boo ko dee yàq wala nga di ko rey wala ngay tàggoog moom ngir bëgg la neen loola nay muy yàlla dafa wane ne yàlla moo la gënal lii loolu moo tax Ibrahima ñu sant ko mu rey doom jooju Ismaïla daañu jàng ci téere yi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na raaytu Abdurahman ibn Awf yadxulul jannata habwan Abdurahman ibn Awf ci saxaabi yoon yi la bokkoon ñu àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ne gis naa ko muy raam di dugg àjjana bi ñu seetee loolu lu ko waral Abdurahman ibn Awf dafa nekkoon nit ku bari alal lool ba mu bari alal waxoon naa ne ci xol la sax iman itam ci xol la sax Abdurahman ibn Awf bokk na ci fukk ñii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñii seen àjjana wóor na ma wax xamal na leen ko ne leen da ngeen dem àjjana dañu bari waayu alal ji nag di xëccoo ngëm ji ñuy xëccoo xol bi ñaar bu ñuy xëccoo ci ëpp doole mooy wat waaye bu fekkee ne ëpp na ko doole lool dana ko wat gu gaaw dana ko diri gu gaaw bu fekkee nag tuuti la ko ëpp doole dana ko diri gu yéex mën naa mel ne raam loolu moo tax iman moo not ci xolu Abdurahman ibn Awf iman ja bànneexu ngëm ji moo not bànneexu alal ja moo tax ngëm ji di ko wat jëmee ko àjjana waaye alal ji déndoo ji nga koy déndoo moom tax na mu yéex ba mel ne kuy raam bi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam wax na loolu le Abdurahman ibn Awf dégg ko dafa dal di fekk ngoon dafa jot jur goo xam ne dafa fees Madina fees mbedd yëpp di ñëw ñu laaj ku ko moom mu ne Abdurahman ibn Awf bi nga xam ne dégg na wax yonente boobu alayhi salaatu wasalaam mu dal di joxe loolu lépp ci yoonu yàlla kon bu ñu seetee mbirum asaka moom tax di wax dama bëgg a wax rek ne lu metti la ci doomu aadama muy yëkkati alalam di ko def fenn loolu bu fekkee ne mi ngi koy def te ndigalal yàllaa tax lii dafa xam li tax mu di ko jëf la muy jëriñ ak li mu koy dikkal ëllëg xam buur bi ko digal bu koy def dana woyof ci moom te dana woyof ci xolam rawatina boo xam ne xam na yoon bi ñu ko ci dig nu mu toll mu xam itam mbugal mi nga xam ne moom lañ ko dig ci mu ñàkk ko def nu mu toll suñu borom nee na ci alquran والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون suñu borom ne nag gaa ñi nga xam ne dañuy dajale wurus ak xaalis wala alal ju mu mënti doon te duñ ci def dara ci yoonu yàlla bu keroogee dañ koy ruyal ba mu tàng dañ koy tàngal bu mu tàng nekk ay bolde ñu di leen ko ñaas ci jë ci ay wet ak di leen ko ñaas ci seen gannaaw naan leen mos leen ko lii mooy li ngeen dajale woon te nay ci yàlla
suñu borom ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna wa maa tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi aliim. du ngeen am mukk li gën seet leen li leen gën a seen xol ngeen def ko ci yoonu yàlla. kon asaka ci zahir bi moo di xaaj boo xam ne ci li ci gën a bari fukkeel lay doon da ngay wàññi juróom-ñeent nga moom ko fukkeel bi nga génne ko muy xàq yàlla nga jox ko jaam boo xam ne dafa lot dimbaneeku ko. loolu di itam ci zahir siyaasa maanaam politique boo xam ne l'islam daf ko jëfe ndax ñaare bari na boo xamee ne nit ci bari le ci amul dara dana di am mbañal bu dox seen diggante ndax day gis ne moom seetaan na ko loolu dana ko bokk na ci yi koy dindi. kon am na njëriñ loo xam ne ci zahir njëriñ baatin bi moo ko gën a bari. bu fekkonte ne itam asaka dañoo continuer di wax ay mbiram ak i baaxam ak yi ci nekk yëpp itam dana yàgg waxoon naa ne ponk yu bari lan war a waxtaane ci l'islam.